condition yëmon dajé ci doomu adama ngir ñu mëna atté ni yegg na fa gëna soré ci xam xam ba loolu mën ko may mu gëna mëna def ay effort ngir génné yenn atté ci l'islam condition yoy da fay dajé ci juroom ben bi ci jitu moy mu xam texte yi ñew ci sharia yi nga xamantene dana ko soxla ngir mëna farlu ngir génné ay atté lu melni atté ay ñew ci walu atté wala ahadith yi ci ñew ñaarel bi mu xam tamit yey aju ci hadith bu wër wala bu wërul xam tamit cyallale hadith yi sheni ak goori ci nek ak leneen lu dul lool ñettel bi mu xam tamit bind yi nga xamantene texte yi nga xamantene da fay ñew di folli ak yi ñu folli ak bëreep yi nga xamantene xet bi depo nañ ci mbaté mu baña atté mbir mo xamantene dañ ko folli wala mu wax mu atté le wuté ak le xet bi depo ñenter bi mu xam tamit tétal ya nga xamantene atté yi wuté nañ ci atté da ci wuté lool lu delu ci mbind buy teunk wala mbind bi nga xamantene mom dañ koy jaglél ab atté baté mu baña atté la wuté ak règle yoyu luñu teunk wala luñu jaglél ab atté juromel bi moy mu xam tamit lakinu arab xam ciosani lak gi xam tamit tettali bati liñuy tettale lu melni lu général wala luñu teunk ngir mu mëna atté atté bu deppok bati liñuy tettale jurom benet moy mu am tamit katan bu koy mëna may mu mëna génné ay atté ci lan ci texte yi nga xamantene ñëwna ci alquran wala ci sunna ndax li di yegg ci xam xam ci daraja ba mëna farlu ngir génné atté da fay diviser wala da fay yëm teunku fenn rek tontu bi moy aha kay loolu le da fay xajliku da fay diviser wu let le doomu adama dana mëna gor gorlu wuñi katanam ci benn buntu ci buntu xam xam ngir génné ci ay atté wala len le dana mëna gor gorlu wuñi katanam ci benn masala ci masala yi ngir mën ci génné benn atté da fay war nak ci ki nga xamantene mom yegg na fofu la ci xam xam ba mëna wuñi katanam ngir génné atté gannaaw bu mu défé effort bobulé bu nek nak atté bi lér nako ba mu dal di koy tudd ba mu dal di koy atté mu nekké nak lolu mu atté jot na ci deug ah dana am ñaari payor dana am payoru effort bi mu def ba génné atté bobulé feñal ko ak effort lan jëfé mbir momulé bu nekké nak dafa joom dana am ben payor donc ñéggal gi duñ ko limu joom duñ ko koy jéggal bu nekké nak def na effort waye mbir mi léru ko jamono bobu da fay war ci mom mu daldi taxaw dana dagan tamit mu daldi roy jamono bobu keneen ngir soxla bu mu ko soxla ci lan ci atté bobulé.